Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërëjëf maa ngi lay fay di la ziar di la safoo tey nuyu toute la presse sénégalaise di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi am kontaan ci yéen di am mbégte ci yéen di am xol bu sedd lool ci sama jàkkaarloowaat ak yéen. di leen wax ni bég naa sama xol sedd na maag yéen benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ndax Omaro yaakaar naa ne kenn mëntu koo génnee ci presse ndax 10 ans de carrière du ay caaxaan te lépp ci presse laa ko def kon alhamdulilah bi nu yàlla boolee ñu jotawaat tey war a waxtaan bu am solo maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di jégalu aussi ci retard bi waral ma guddee ñëw dama jugee aéroport rek ñëw ci yéen waaye embouteillage bi amoon ci péage bi moo ko waral ñoo ngi koy jégalu ñoo ngi tuub tey jégalu. bismillah. ci biir loolu tey nga daal di jóge voyage. daal di def tournée gis nañu nga njëkkee li nga xam ne moo di Angleterre jóge fa dem Paris daal di fa jóge daal di ñëw. mën nañu xam exactement tey lan moo waral nga woo fi presse bi ak vente bi fan la toll. jërëjëf kontaan naa ci question boobu waaye balaa maa ñëw ci loolu damay ñëw ci hommage boo xam ne tey dama koy rendre jëmee ci ñaari jëmm yu génn àddina. yàlla na suuf sedd ci seen kaw ak génn jëmm gu fi des ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér li tax nag ñu leen rendre hommage mooy ñoom ñett ñëpp tey ki waral sama toogaay fii ak ki waral sama kaddu ak ki waral sama taxawaay ak ki ma yóbbu woon bitim réew ma ànd ak moom def liggéey boo am solo boobu ma def ba dellu siwaat di président Wally Ballago Seck son excellence baayam di Thione Ballago Seck dafa def liggéey bu am solo ci jëmmam waaye def ay valeur ci jëmmam waaye amit lu mu def ci moom ci wàllu liggéey jëme ci carrière am kon tey bu président génnee album international fekk fi Papa Thione sama yaram daw sama xel daw ma jël sama responsabilité dem ba fa nag taxaw jënd CD ne jëndal naa ko Papa Thione loolu yaakaar naa ne li ma war a def rek laa def CD bi ma jëndal Papa Thione nag di ko ci rendre hommage dama koy jox xaritam rakkam doomi ndeyam Youssou Madjiguène Ndour laa koy jébbal li waral ma koy jébbal Youssou parce que ñun biñ juddóog léegi yàggul waaye xam nañu kóllëre ak ànd wu rafet bi dox ci diggante Youssou Mari Sène ak Thione Ballago Seck kon tey loo war a jébbal Thione te newu fi boo ko joxee Youssou mel ne ni yegg na moo waral album bi nga xam ne gëndal naa ko Papa Thione ma di ko jébbal ki nga xam ne mooy Youssou Madjiguène Ndour ma gindaat ci beneen album di ci rendre hommage Moumi Dani album yaa ngi nii I Wanna Be Free ñett CD la benn bi ma jébbal ko Papa Thione Youssou koy nangu waaye beneen bi ñu jéggal ko ki nga xam ne mooy Moumi Dani mi fi jóge barki Demba Ndiaye tax suuf sax tubarkalla seddagul ci kawam ndax ñu ngi koy jooy ba léegi te noppeeguñu ma koy jébbal ki nga xam ne mooy borom këram di léppam di Bougane Gueye Dany Bougane ñu ngi lay jaale si soxna si te di la ñaanal yàlla na saraxam yàgg ci sa loxo yàlla sàmmal la njaboot gi ngeen sékk ba li nga ci yéene yëpp yàlla defal la ko incha allah. ñetteelu CD bi nag dama ci rendre hommage koo xam ne tey waxuma la Wally waaye bàyyi Wally la daan jàppale ci wàllu art ak ci wàllu showbiz ak ci wàllu caada ak cosaan ay bàyyi Wally ku ci mel ni papa Youssou Ndour papa Thione papa Omar papa Baba Maal papa Ismaïla kii ma gëndal ñetteelu CD bi di ko ci rendre hommage di El Hadj Ibrahima Ndiaye origine SA studio 2000 dafa def liggéey bu am solo fii ci réewu Sénégal ci wàllu culture waaye def ko ci wàllu caada ak cosaan waaye def ko it ci wàllu showbiz waral tey mënatoo wax musique sénégalaise te doo rafet njot ci ni base bi El Hadj Ibrahima Ndiaye la ndax ba benn studio amulee ba artistes yi war a mën a produire di génnee luy wasaare seen musique ak seen way El Hadj Ibrahima Ndiaye ko def ba tey ñu mën a wàññi ay téeméeri studio ba bopp koñ boo jàdd tey fekk fa studio ba mu metti moom rek la woon Ndiaye moo waral ñu rendre ko ci hommage jébbal ko li nga xam ne mooy 3e CD bi maa fi damay ñëw ci li nga xam ne mooy fi vente bi toll vente bi fi mu toll mbégte la kontante la xol bu sedd guy la diggante le 6 octobre ak tey li génn ci ay CD au niveau national ak international kenn mënu ko wàññi waaye yi nga xam ne tey Fnac jël na ci ay responsabilités ne yi artistes internationaux seeni album man maa koy jaay président Wally Ballago Seck moo fa jël 2e meilleure vente Fnac à partir du 6 jusqu'à maintenant 19 président Wally Ballago Seck moo jël 2e loolu nag day wane ni album bi africains yi sénégalais yi gambiens yi monde entier ñoo ko bëgg ñoo daw sëkkatoo ko ñoo daw jëli ko waaye ñoo daw jënd ji ko boo demee tey génn Fnac ci vente bi
nga tàbbi fi nga xam ne mooy top 100 ca Amérique Wally mi ngi fa jël li nga xam ne mooy 49e position ci ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy gën a déglu ci wàllu plateforme yi nga xam ne à travers le monde ci la ñuy dégloo way yi nga xam ne moom la ñuy jënd ci internet bi président Wally Ballago Seck mi ngi fa jël 49e mu nekk loo xam ne fierté la sac la ndam la ci képp kuy sénégalais nga am ci ndam am ci xol bu sedd am ci kontante waaye fierté la fierté goo xam ne tey képp kuy waykat kuy yeewoo Sénégal tey war ngaa yëg sa bopp ci xam ne sa doomi réew mi sagal na la ma bëgg nag yee sénégalais yi ci benn pàcc mooy nanu bàyyi bu sunu nawle jugee ci réew mi dem bitim réew war a jëli raaya ñuy gis jëmmam waaye dama ne bu ñu nekkee Sénégal nañuy gisante ci sunu biir amul problème na Modou yi gis Samba Samba yi gis Demba Demba yi gis Paate Paate yi gis Modou Modou yi gis Assane mais bu ñu xasee ba sortie internationale am ku génn ci ñun réew la représenté ku génn ci ñun rek drapeau la représenté ku génn ci ñun rek askan la représenté kon nañ leen di dooleel nañ leen di sargal nañ leen di siggil loolu nag mbégte lañ ci am parce que sénégalais yi faramaare ni wanuñu Wally ginnaaw benn yoon cofuñu ko benn yoon néewuluñ ko doole benn yoon seetaanuñ ko benn yoon streaming bi boo duggee ci réseau yi nga dugg ci site internet bi ñiy jënd tey par carte ëpp nañu 20 fois ñi nga xam ne ñi ngi jënd CD physique te streaming bi nga xam ne mi ngi am tey ci réseaux sociaux yi day compter day bokk ci li nga xam ne tey day jur disque d'or day jur disque platine boo demee ci chaîne YouTube yi seetaan gi ngay seetaan album bi ci chaîne YouTube di aimer di partager vues yooyu muy am day bokk tey ci li nga xam ne tubaab bi daf koy wàññi jëmee ci li nga xam ne tey moo war a indi disque d'or wala disque platine te yooyu yëpp sénégalais yi bàyyiwuñ ko ginnaaw faramaareen yi bàyyiwuñ ko ginnaaw africains yi bàyyiwuñ ko ginnaaw kon li ma leen bëgg a dénk rek mooy la presse sénégalaise ngeen xam ne vente bi moom tubaarkàlla macha allah mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax li tubaab bi njëkk a génnee muy 50% bi jaay nañ ko ci 3 jours vendredi le 6 la ko génnee mardi le 10 CD amatul France man dama obligé ñëw jàkkaarloo président Wally ne ko dinaa am gàcce parce que maa ngi dem Angleterre jël fa ay précommande jàmbur jël fa ay xaalis jàmbur plus de 20 millions CFA jël naa ko fa ci ay xaalis CD te gisatuma CD nu may def président rek ci àlalu boppam 3000 euros 2 millions CFA na ma maa la ko may di wëral France nga jënd ci ay billets train foo dem boo guddee nga jël ci hôtel nga fanaan nga wëral Gambie yi seeni CD ngir jébbal leen ko ndax mooy sa sak te mooy sama sak damaa obligé di topp dëkk yi Nantes Nice Marseille Strasbourg Monaco tubarkàlla ba fi nga xam ne mooy Lyon bàyyi mu benn dëkk fu ci nekk dem naa ci Fnac yi ak Cultura yi ngir récupérer fa li nga xam ne mooy ay CD ngir jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa Gambia people kon vente bi dalal leen seen xel ci ni mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax te kanam la jëm. donc mën nañ am yaakaar. waaw pirate moom ñun fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi pirate ñun fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi waaye ñun amuñu ci tiitaange ñun ñi ànd ak njabootu président Wally Ballago Seck suñu yoon newul ci pirate parce que xam nañu ñu ko sëkkal muy suñuy soppe xam nañu ñu ko sëkkal ñuy askanu Sénégal xam nañu ñu ko sëkkal ñuy faramaareen yi faramaareen yi yàllaa leen nattu ci bëgg ak cofeel ak yëg ak fonk jëmee ci président Wally Ballago Seck ñooñu tal nañu leneen lu dul di jënd CD 500 ak CD 1000 francs gàccale ci ñoom rus nañu ko parce que xam nañu ne du lii mooy jàppale seen artiste yeewu nañ ci kon ñun wàllu pirate yooyu fii la coow li amee Sénégal waaye ñun ñu newoon foofa bitim réew jàkkaarloog tubaab bi ne ci liggéey bi duñ toog ba waxtaane wàllu pirate parce que xam nañu ne ñi ñu bëgg danañ jënd CD original bi muy CD physique bi nga xam ne moom laa téye nii. alors Omaro bu ñu xoolee si niveau national. doon wax que ni album bi nga xamante ne dafa am li nga xam ne moom mooy pirate wàllum disque d'or bu fekkee ni tey moom nga bëgg bu amee ay pirate mën nga ko bañ a am ñu bëri jàpp ne stratégie la boo leen teg lan ngay tontu ci loolu li ma ciy tontu mooy damay dénk sénégalais yi ñaari baat bépp sénégalais boo toogal rek mu naan la Wally day jënd disque d'or bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan waaw loolu moom man maa la ci jox ndigal ndax wéré di moom mënta weesu loolu dama ne sénégalais boo toogal moo la disque d'or dañ koy jënd bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan xam ne wérul ndax bu dee man mii maa dem Angleterre récupéré fa 20 millions CFA ñëw album bi génn mënu maa gis CD man ci ay alalu jàmbur ay xaalisu gambien yoo xam ne dañ ko yëkkati jox ma na ma demal nga jënd ñu ay CD ñëw ñu yóbbante suñuy askan ak suñuy cosaan ak suñu waa dëkk ak suñuy entreprise ma jël seen xaalis wàcc France di wër CD gisuma ko kon tey ku taxaw na la disque d'or dañ koy jënd rek
mi ngi jaaxaan di saw te jaaxaan di saw balaa kenn ni tooy yaay njëkk tooy mbokk yi ma leeral leen ne tubaab bi léppam da ko teg ci yoon Omaro moo yàqamti li waral ma ne Omaro moo yàqamti mooy Omaro moo am cofeel ak mbëggeel goo xam ne ci président Wally Ballago Seck jàppoon na ni album bi bu génnee le 6 moom le 10 day jot ci disque d'or bi loolu Omar la ci cofeelam Omar la ci yëg-yëgam Omar la ci yéeneem Omar la ci bëgg-bëggam waaye tubaab bi doxewul noonu tubaab bi léppam da koy teg ci yoon traçabilité moo ñor tubaab bi ay CD yu ñu jënd ak yu ñu jëndul ñoru ko xam lu ko ñor traçabilité mooy lan mbir mi na jaar fi mu war a jaar nit ñi xam ne kat affaire bi nit ñi dem nañu taxaw ci Fnac yi jël seen i carte jënd ko wala boog def nañ seen i précommande wala seen i commande ci internet bi ñu livrer leen ko benn nit mënul jënd plus de 5 CD ci benn fan mënul nekk kon de képp ku ne CD bi disque d'or dañ koy jënd mi ngi lay nax mi ngi nax boppam parce que yow bu fekkee da ngay yor 1 million te mënoo dépasser 5 CD par jour mais fooy jëndee disque d'or dañu waxante dëgg 1 million da nga koy yor mu ne sa poche nga yéene ko Wally 1 million 150 CD la 1500 euros CD beneen bi 10 euros lay jar yéene nga ko président bëgg nga ko jàppale te yàlla tax mais mënoo cay weesu 5 CD mais 5 CD par jour da nga fi mën a nekk di toog di ko xaar ba 1 million 500 yi jeex wala 1 million yi jeex mënul nekk kon tey ñi nga xam ne ñooy wax naan album bi disque d'or dañ koy jënd ñi ngi nax seen bopp disque d'or kenn mënu ko jënd disque d'or lu ñuy liggéey la te liggéey la boo xam ne du lu ñuy yàqamti du lu ñuy parax-paraxee du lu ñuy sorxo looy génnee la bàyyi ko ci marché bi topp sa communication topp sa stratégie de campagne def li nga war a def wax li nga war a wax la nga des nga bàyyi ko ci loxo tubaab bi doful ay jënd mbaju ko ay robot ñooy suivre vente yi dama bëgg ngeen déglu baax li may wax Samba Ndiaye toogul jàll téeméeri CD naan aywa CD ñëw leen jënd loolu amul France robot ya ngay dem def sa commande ñu activer ko dóor ko ci machine yi mu dal ci ko tubaab bi mu livrer la ko bu tubaab bi paree nag ay robot ñooy taxaw wàññi vente yi benn par benn dañuy tàmbalee ci 1 2 3 4 ba 50 000 mu leer nañ yoo xam ne du am pirate du am trafic du am dóor du am luxum mbuuj parce que ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw dañuy waxante dëgg ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw kooku mën naa juum mais ab robot boo xam ne dañ koy defar uniquement pour muy wàññi kooku tànnal leneen lu dul di juum wala muy nelaw wala muy def loo xam ne wax dëgg yàlla dana lal daray lux mbuuj kon tey rafet leen jot ci xam ne disque d'or lu ñu liggéey nañu bàyyi nañ projet bi ci marché bi ñoo ngi toog di xaar yàlla ñoo ngi toog di xaar soppe yi te rafet nañ njort ne fii vente bi toll ci niveau bi ñu ko teg balaa weer yu néew yi ci suñu kanam disque bi danoon fekk Sénégal mais duñu tee ñu nekk ñun ci la ñu war a ne mooy nekk ci suñu liggéey te bàyyi tubaab bi mu nekk ci liggéeyam tubaab bi mooy suivre vente yi ba keroog mu naan nangu naa jébbalu disque bi mais du ñun ñooy ñëw di imposer tubaab bi na ko génnee nañu album dag ñu war a jox disque d'or c'est pas ça. d'accord mais Omaro ngir mu tëj wàllu pirate boobu nga xam ne yaa ngi ko doon wax. lan ngay wax tey ci ñi nga xamante ne ñi ngi wax que ni da ngeen xam ni mënu leen indi disque d'or Sénégal ngeen bëgg na saxal xelu askan bi tax ngeen créé coow li lépp lan ngay tontu ci loolu. non xam nga tamit ñun newuñu fi pour di tontu ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn on a pas temps ñun dañu nekk ci liggéey moo nu ñor am ay ambition góorgóorlu lu sunu bàyyi daan def ci 25 ans de carrière muy album international sunu bàyyi dañ daan def fii 25 ans de carrière 30 ans doog am album international te ñu ko ci am boo leen wàññee matuñu juróom président Wally Ballago Seck di xale bu ndaw def 13 ans de carrière am album international c'est à saluer dama ne lii buñ ci amul benn raaya ñaanuñu ko yàlla te danañu ko am incha allah waaye dama ne sortie bi rek sak la ci ñun 6 octobre ñu ne Wally Ballago Seck génne na album international c'est une fierté pour toute l'Afrique kon ñun tal nañ la leen loolu di ne fi complot kay defi yëf ak di wax yi dañoo mën a yaakaar léegi dañoo mën a njort léegi dañoo mën a jàpp lii yooyu waxi ñi amul lu ñu def la ñu toog tegle seen i tànk teg seen lëwal ak deuxième di ko wax waaye ñun li ñu war ñu ngi ci muy liggéey. alors Omaro liggéey bi au niveau national tamit lan lay doon parce que gis nañ ne da ngeen gën a concentré wu au niveau international te fu mu toll nii ñëpp xam nañ ni sénégalais yi la plupart mbalax bi lañ tàmm di déglu te boo gisee album Wally Seck bi ay wanna be free mun nañ wax ne am na langue yu bëri français anglais yëpp a ngi si biir te sénégalais tàmmuñ loolu donc liggéey bi au niveau national na lay demee rawatina Dakar waaye surtout tamit si région bi. waaw ni muy demee moom yomb na mooy ñu xam ni dañu ne album international président yaakaar naa ne son excellence amatul lu muy prouvé au niveau national toutes les grandes salles yi am fii ci Sénégal président Wally def na ko guichet fermé yamul ci guichet fermé day teg la ñetti fan di fa joué fekkee ngeen ko jël ngeen seen i caméra ak seen i micro ñëw ca ñaari fan di ko joué ci benn salle di ko def guichet fermé
ñetti fan da koy tegle di ko joué ci benn salle di ko def guichet fermé man laay fam ak man wayam ak man musique am bu neex amul sénégalais bu koy nattable waaye dama ne musique da lay tukkuloo te doo yor passeport mu jéggiloo la ay frontières loolu mooy musique musique dala war a fekk nga toog Parcelles mu yóbbu la Canada musique dala war a toog nga fekk nga toog Pikine mu yóbbu la Allemagne dala war a fekk nga toog Ouest Foire mu yóbbu la Guinée loolu mooy musique avion la bu laajul visa laajul passeport waaye dana jël sa réew ci 1 yóbbu ko ci 10 tey ñaata réew ci Afrique doo sant Afrique soo jant ñoo yokk ci wàllu économie yokk ci wàllu tourisme yokk ci wàllu culture à travers la musique Wizkid Burna Boy Dadju Diamond mais ñooñu tey bu seen dëkk nekkoon ci 5% avant ñoo feeñ tey seen dëkk mi ngi ci 100% grâce à eux ndax jëlee nañ seen drapeau réew ci 1 yóbbu ko ci 10 kon tey ñun loolu la ñuy xaar ci président Wally Ballago Seck mooy ñun sénégalais yëpp ñu bootu parce que lii nag du affaire de Faramareen du affaire de fans Wally du affaire de Baye Wally affaire de Sénégal la président buy dem drapeau réew mi lay yóbbaale kon ñun dafa war ci ñun ñëpp ñu boole suñu xalaat boole suñu doole boole suñu yëg-yëg boole suñu gis-gis jiital ko te jàppale ko ngir mu am ndam ci kanamu tubaab bi nit ña gi di jàppale seen doomi réew yi ci Nigéria ñuy am ndam Togolo yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam Ghanéens yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam waa nag rek raay ngir yàlla rafet na ci ñun sénégalais yi ñu jàppale suñu doom ji mu jëli ndam li ci kanamu tubaab bi te jëli ndam li raaya da koy mandargal jëli ndam li raaya da koy mandargal mooy ñëw indi raaya day mandargal ne am nga ndam waaye la ñu ñor dëgg sax du raaya xam nga la moo ñor fexe way wi tasaaroo ci àddina ba ko xamul woon Sénégal xam Sénégal parce que nag président Wally fi mu ne dugg na nag fi mu ne nii ci cadre doon ambassadeur du Sénégal au niveau international bu légal doonoon na ko bu yàgg ndax saa bu jugee Sénégal la jugal waaye fi mu ne nii nag da koo doon ci doon bu légal doon boo xam ne tubaab bi da koo reconnaître tubaab bi daal reconnaître ne Wally Ballago Seck mi ambassadeur la ci réewu Sénégal jëm ci wàllu musique kon nag li war sénégalais yi mooy gannaaw suñu ambassadeur la te yàlla moo ko fi teg ñun ñu jàppale ko te li ñu koy jàppale mooy lu mu génnee ñu dem jënd ko lu mu génnee ñu dem dugg ci internet bi déglu ko fu mu wootee ñu wuy ji ko te loolu c'est valable pour tous les sénégalais ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew kon ci loolu lay jaaree di soññu sénégalais ci ñu bàyyi xel ci ni Wally doonatul Wally Grand Dakar doonatul Wally Tëngéej doonatul Wally Dakar doonatul Wally Thiès doonatul Wally Kolda Wally monde entier la monde entier nag bu ñuy jariñu ci moom ñun ñoo koy bu max jébbal leen ko boo toggee si ceeb ba mu neex boo bëggee ñu jariñoo ko di nga woote na Baye Fall yi kaay leen xewlu ñun nag togg nañu Wally ñun waa Sénégal togg nañu Wally ba Wally neex na léegi ñun la war nag ñu jébbal ko bitim réew jébbal ko Ghana jébbal ko Togo jébbal ko Côte d'Ivoire jébbal ko Amsterdam jébbal ko yeneen dëkk yi ci àddina ngir ñu mën ko jariñoo foofu la liggéey bi toog. alors ñu gis album bi nga xam ne ni génne na ko album bi tamit bu bëri tamit nga xam ne ni invité na si mu nekk ay artistes international mais dañu gis ni invité ku su mel ni suñu papa Youssou Ndour est-ce que jàppoon ne peut-être doon na gën a facilité album bi Sénégalais yi àdduna gën koo xam mu daal di si invité ku su mel ni suñu papa Youssou Ndour. waaw lii nga ci wax nii lii la ci Wally yi bañ ba waral du ko ci invité. lan moo tax. lii nga ci wax nii la ciy bañ est-ce que dégg nga ma lii nga ci wax nii baatu facilité bi nga tudd ne bu ko ci invité woon mu yombalal ko Wally góor la góor da ngay am fit da ngay am jom da ngay am ngor takk sa ndigg dem wuti góor du yaakaar góor du topp góor damay def album naa ci invité Youssou Ndour ndax moo ko ci invité il est international tubaab bi dinañ ko daw jënd bu ko Wally defoon du ma ko waxal dama koy bàyyi bu ko defoon dootul dégg la tu jóg déggeen bàyyi joor démb déggeen bàyyi daagu déggeen bàyyi démb sag déggeen dootu ko dégg ndax damay xam ne kii du buur bu nu war a jiin as gor da ngay takk sa fit takk sa ndiggu xuus jàll kenn war laa jàllale bu amee tey yëg-yëg nekk Sénégal fii bëgg def dara ak baayam non da koy invité dem fekk ko ci studio am ñu def ko mais nag di ko def parce que lan dama bëgg tubaab bi xam ma bu ko defee rek wàcc aw yoon. d'accord actuellement mën nañu xam lan mooy prochain étape bu album bi nga xam ne nag moom ngeen génne woon foofu au niveau international. waaw fi mu ne nii démb lañu mujjee def suñu li nga xam ne mooy suñu showcase séance de dédicace def nañ ko démb. ñu ngi ko def ci champs yi Paris yaakaar naa ne yéen ñëpp jot ngeen ci vidéo yi fans yi nga xam ne tey ñu ak tubaab yi ku xool sama statut di nga gis vidéo yi. naar yi ñëpp ñëw wër président di way di fecc di wane seen mbégte ci album bi. mu leen ni signal ci seen CD yi démb loolu moo doonoon suñu dernier programme ca France tëj nañu ko fii may wax ak yow
staff bi tàmbali nañoo ñibbisi ku ci mel ni man Bijou Ngoné Youssou Dieng ñëw nañu tey bàyyi nañ fa Baye Zal bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy président Waly Ballago Seck bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy tubarkalla macha allah premier ministre Ndiaga Oro ba bàyyi fa Farili bàyyi fa monsieur le ministre Metshop bàyyi fa ambassadeur des États-Unis Niakharañ Lo ñoo ngi ñëw ñoom it ànd ak président dellu si Sénégal ngir ñu wéyal suñu liggéey balaa ñooñu di ñëw man may ñëw ku ci mel ni Tons Pape Mbaye Gueye ñëw na moom it ku ci mel ni Paco Maodo Mbaye it ñibbisi na kon nag yaakaar naa ne liggéey bi fi mu ne nii li ñu waroon ci sortie album def nañ ko bare léegi nag xam fu ñu toll phase de la communication de l'album avec des tournées internationaux fii may wax ak yow tubaab bi kale na 30 dates Sénégal moom nañu waajal te xam ne li ñuy bëgg Waly toll na nag ci jamono joo xam ne fu mu jaar ñu namm ko doonatul moom déedéet doonatul Waly jamono dox ba yegg si foofu ci Waly fu nu jaar namm ko ndax fi mu ne tubaab bi kale na 30 dates yoo xam ne Guinée lay dooree yéen a ngi may dégg bu baax Guinée la dates yi di dooree Guinée ban mois la ñuy démarrer Afrique ñi ngi ci tubaab bi mi ngi ciy liggéey ak staff bi mi ngi ci liggéey ak président xam naa ne incha allahu rabbi bu yàlla defee li gën bu ñu reyee ñaari weer yi des ci at bi rek boo maytul d'ici décembre jàpp début janvier tournée bi dana tàmbali ndax mi ngi ci programme bi tubaab baa ngi ci liggéey bi moo waral gars yi di ñibbisi concentré wu ñoom it ci liggéey bi fii au niveau national ba tubaab bi pare woowaat ñu delluwaat ca moom ngir ànd ak moom wéyal liggéey bi au niveau international mais dañuy tàmbalee Afrique parce que bu ñu nee international mais sous région bi ci lañ bokk war nañu dem Guinée war nañ dem Bénin war nañ dem Côte d'Ivoire war nañ dem Tanzanie war nañ dem fa nga xam ne mooy Éthiopie war nañ dem Nigéria juróomi dëkk yooyu ci Afrique danañu fa teew ànd ak tubaab bi def fa ay festival xool fa ay salle mythique joué fa mais sunu programme yi day wuuteeg programme ya woon parce que programme ya woon dañ ko daan tëgg di ko togg ci ñetti weer ngir lan saalu 20 000 places la 25 000 places 30 000 places ou 10 000 places non yii duñu demee yii phase de promotion la pour jaay tubaab bi album bi ay salles yu 200 places lay doon 300 places 400 places salles yi ci gën a rëy 500 places lay doon parce que jubluwuñ ci guichet fermé jubluwuñ ci mbooloo mu bari liñ ci jublu mooy mbooloo qualité ndax nag da ngay am fooy toll ci sa liggéey qualité da lay gënal quantité te président Waly foofu la toll ci liggéeyam mbooloo qualité mooy mbooloo moo xam ne ay kilifa la ñuy doon ay responsable ay nit ñu mature ay nit ñu xam musique ñëw toog tegle seen i tànk doon nombre bu restreint nga wayal leen bégal leen ñu am lu ñu découvrir ci yow topp la foofu nag waaw xaaral ma yeggali li foofu la ñu jëm ak fi nga xam ne mooy président Waly Ballago Seck ak tubaab bi ci li nga xam ne mooy deuxième étape bu topp liggéey album bi mooy phase de promotion envers l'Afrique phase de promotion envers Europe ak Amérique waaye boole kook ay tournées yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ne bu calendrier bi génnee ba président jug ba mafia bi topp ko délégation bi jug tubarkalla orchestre bi jug yaakaar naa ne bu néew ba néew danañ toog ñetti weer jàpp juróom benn weer yoo xam ne duñ teg suñu tànk Sénégal ngir tournée mondiale la ñuy def dañuy wër àddina. effectivement Omar daa gis bu Waly Seck bu def ay tournée côté ci Afrique bi. soit sous région bi comme Mali Mauritanie Guinée et cetera. te foofu noonu am na artistes yoo xam te ne ils sont bien connus là-bas. naka la Waly Seck nar a impressionné ñi nga xam te moom mooy waa sous région parce que Waly chaque fois ki s'est tourné c'était France Italie et cetera. comment Waly nar a parvenir. pour mën a charmer ñi nga xam te moom mooy. waaw sous région boobu ngay wax seeni doomi dëkk ña nga fa bëgg président Waly waaye ay sénégalais nga fa bëgg président Waly ba amuñ ci moom sagatu mosuñu ko gis ñooñu tey ku ci président wu fekk ji tey da nga koy wuy si kum ci fekk ji fu mu la woo di nga ko wuy ji di nga ñëw loolu amul xaaral ma dem ak xaaral ma ñëw kon tey yaakaar naa ne du ci am président mu jug dem Gambie mooy yem mu jug dem Bénin mooy yem mu jug dem Ghana mooy yem mu jug dem Nigéria parce que lan africain ya nga fay fekk bàyyi nañ la xel bëgg nañu la waaye nag tubarkalla macha allah ñi nga fay gars yi ab dégloo africain ya nga fay fekk it ak sénégalais ya nga fay fekk sopp nañu la bëgg nañ la te boo wootee ñu wis la. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.